Allah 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ay taar ba ku jaloog baay soppu ko ndax fa yor lee ala aji suñu maam doon na wax ne mooy xaar booba maa ngay xool naw la yaa ba tamma la xalil no te woon naaru bañ ko joxoon la baraham faye balaay fii ci Soodaan la xudar no te Muusa fa maawal ay yaa la suñ baay yore doomam bi ni julli naa ci rasulu ilaahi muxtaar salaatan wa tasliman ma ñaan ko arfaal tuddee naa wi la way saabiqaati jiha ci kursi ji fi daan way imaamul eba fa falqat musa way wii teem fi yow jaam loo limitam doo dajal ba dem saam xasaayit yi nga taalif ma ne su koy mool ajaayit yi nga sankon si walla la la ilaha illallah Allah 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 jërëjëf baay Allah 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 la ilaha illallah jërëjëf baay Bamba oote ci ñaari bunt yi xam ni mooy islam ak sécurité sukkandiku ci lan ci njàngaleen Mawlana Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu kooku feeñ àddina ci 1900 ca Taïba Niassène kooku xam ni mooy kenn ci njabootu Alaaji Abdoulahi radiyallahu taala anhu kooku sanc Medina ngir sàmm ngorom ak diineem ci 1930 kooku xam ni moo aji woon ak jëm bu réy gi ci 1937 kooku xam ni moom moo toj kanu ak Afrique yëpp ci kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kooku xam ni moom moo boole Afrique mu nekk benn kooku moo delloo ci Kwame Nkrumah kooku moo delloo ci Patrice Lumumba waaye kooku di Mawlana Cheikhul Islam moom moo taxaw taxawaayu mburee ba ca Caire moo taxawaayu mburee ba ca conférence islamique waaye moom di xamee ni jàppee na ci l'islam ñuy xalaat ne maqaama Ibrahima dañ ko war a bouger lu day ne tarfatalay ni moom Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye moo yëg ci woon kàddu kooku nag la Baye Cissé jël tey mu doy référence
mu di ko jox ndaw ñi am wéeruwaay am màndarga am ku ñu ràññee kon ñu ngi waaj liggéey bi ci ndigalu Cheikh Khoureyssi Ibrahim ñaanal ko yàlla ñas yàlla na ko yàlla sàmm moom ak i magam gërëm bu baax ginnaaw ba ñu ñaanalee xalifa bi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim ci taxawoom ak rakkam yëpp ak njabootu baay yëpp ñaan yàlla moom mi am sutura yàlla yàlla sutural leen imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali ci ñaan yàlla ñu ci bés bi Cheikh Baye Cissé mu ngi koy gërëm mu ngi koy sant léegi nag Baye benn karaama rek la amoon karaamaam googu mooy alquraanu karim wax ko suñu borom subhanahu wa taala mu ne moom mooy karaama moom Baye ku mu amit alquran moom mooy fees ci sa dënn ñu oo kenn ci njabootam mooy imam Abdullahi Mahi Niass di imam ca Medina Baye mu ñëw jàng alquranul karim wax ko suñu borom bi subhanahu wa taala al imam tafaddal bismillah wa kaana Allahu ghafuuran rahiima bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insaana lafii xusr illa alladhiina aamanuu wa 'amilus saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr sadaqa Allaahul 'aziim. Al-Faatiha. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidi alawalin wal axirin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. ci turu lislaam ñi ngi lay gërëm ci daje bii nga xam ne def nga ko di encourager yeneen jeunes yi képp koo xam ne mën nga def lu mel nii même su agsiwut ci niveau bii nga def ko ci sa koñ dana baax pour nit ñi xam ndax ki nekk ci gannaaw terrorisme bi l'islam la wala du l'islam. ci turu tariqa tijaniya biñ bokk ñun ñëpp ñu ngi lay gërëm encore parce que Cheikh Tidiane itam nit yi jàmm la woon moom la doon dox ba mu demee bañ nar ko fitnaal Algérie bi mu juddoo woon dafa préféré bañ a tuur ay deret bañ a rey ay nit mu déplacé gàddaay jóge Algérie dem installé ji Maroc. kon kooku itam ci njàngaleem boo defee lu mel nii dinañ la gërëm ci turam. dinañ la gërëm ci turu Cheikh Ibrahim Niass parce que Baye dafa daan jàngale ci ay mots yu gàtt parce que xam na ne doomu aadama yi amuñ jot. waaye dinaa ci jël ñaari baat yu mu daan wax daan na wax ne maa ngi xool man Cheikh Ibrahim doomu aadama bët boo xam ne mënta ànd ak mbañeel koo bañut doo ko lor koo bañut doo ko gaañ koo bañut doo ko toroxal moom mu ne mi ngi xool nit bët boo xam ne mënta ànd ak bañ nit. baat boobu daan na ko wax lu bari di ko répété itam lu bari. ci biir njàngaleem mi def na ci lu nekk conférencier bi dana ci ñëw muy suma rak Cheikh Mouhamadul Munhamina xam magam lañ ñaanoon Cheikh Mouhamadul Mahi directeur institut islamique bi bu Kaolack pour mu def conférence bi comme ñoom ñaar ñoo amee institut ba sëñ Mahi déplacé dem Maroc ci mission chargé ko moom mu ñëw def conférence bi xam naa dana ñëw ci détails yooyu. ñiy wax rek nit ñi ne réew mi
dafa soxla stabilité. coow li nag bari na Sénégal mënta ñàkk coow parce que yàllaa ñi nattoo loolu. coow yi ñiy coow ci télévision yi sax ak rajo yi moom moo gën leneen li nga xam ne mu ngi xew ci yeneen pays ci Afrique. dafa am politiciens yu daan wax ne nañ bàyyi nit ñi wax li ci seen biir balaa nit ñi di charger arme yi ñu wax ci seen tur. gis nañ réew yoo xam ne wax amu fa waaye fete la fay wax xeex a fay am nit ñi reyante ba pare door a oote table pour toog waxtaan. waaye fii Sénégal miin nañ lépp lu ñu am ci divergence ak xalaat yu wute ñuy wax ko bàyyi population bi léeg-léeg nag nit wax ba giix foog ne li muy wax nit ñaa ngi koy déglu fekk dégluwuñ ko. ñaari nit ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotee mu waxtaan ak ñoom ba pare ne leen nag kenn ci yéen ñaar mën na gën a rëy xel ki ci des ba ma àtteel ko jox ko dëgg waaye na xam ne mënta rëcc ci suñ borom bi tabaaraka wa taala. nit ñi danañ wax lu nekk réew mi fan yi daanaka xam naa ne bu fekkoon rajo yi danañ gañe dara ci wax seen xaalis war na bëri parce que coow li bëri na trop. waaye nag noonu la Sénégal tëddee bu ñu waxee ba pare rek lii continuer war a am continuer am. kon li ñuy wax mbooloo mi yëpp mooy lépp luñ déglu ci conférence bi nga xam ne mu ngi jëm ci jàmm mu ngi jëm ci ormal nit mu ngi jëm ci jox nit respect nañ ko déglu bu baax nañ ko jëfee. sécurité pour mu am ci réew mi état rek mënu ko. suñ mbokk yi taxaw fii di agent yi ñoom kese mënuñ ko. barki démb voté nañ benn loi ci assemblée nationale pour affaire yi terrorisme pour ñu bëri bàyyi ci seen xel am na réforme yu ñu dugal ci code bi. am na yoo xam ne fi mu ne boo ko defee dañ lay considérer comme terroriste. ku def terrorisme nga làqu ko bu la loi bi jàppee fa mu jëm ngay jëm. fausse alerte yi ñu fi daan dégg mos nañ fi toog at yi passé xaw ma daaw jéeg ñi ne benn banque fii ci Dakar bombang fa ba ñëpp jaxasoo ñi tëj banque bi. dégg nañ itam koo xam ne nee nañ jabaram walla ku mu bëggoon moo fipp ne dafay tukki dem ba aéroport embarqué jàll police bi war a dugg ci avion bi te bëggut mu dem téléphoné ne avion bi bomba ngi ci pour rek ñu annulé vol bi soxna si wàcc xam naa ne sant Cissé la. yooyu acte yooyu képp ku ko defati fi mu nekk nii loi bi dafay jàpp ne yaag terroriste bi yéen a yem. képp ku gis kuy commandité terrorisme di ko préparé nga xam ci dara waxoo ko loi bu bees bi bu la jàppee yaag terroriste bi yéen a yem. yooyu yu bees la yoo xam ne dugal nañ ko bërki démb lañ ko voté ci assemblée pour nit ñi bàyyi ci xel parce que réew mi mënta jëm fi ñu bëgg lu dul ak dal am ak jàmm am. kon ñi ngi ñaanal Baye Cissé ñi ngi ñaanal itam muxaddam yi nekk fii yëpp ñi ngi ñaanal képp koo xam ne itam am nga xalaat moo xam looy ñaan la ci sa kurus moo xam looy dox di ko waxtaanee la pour réew mi jàmm am fi pour monde islamique jàmm am fi bëgguma guddal ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi sant ñëpp ñi ngi ñaan képp ku fi ñëw nga déglu conférence yi jëriñoo ko kenn ku nekk itam bu jeexee yàlla delloo la sa kër ci jàmm ak salaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi wax jërëjëfee Baye ndax jërëjëfee Baye mooy sant yàlla rek ndax Baye léppam liggéeyal na ko yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jotaay bii nag dañ koy rafetlu waaye ci kaw rafetlu googu ñu ciy gërëm ki nga xam ni mooy Baye Cissé borom Kemtaan ndax ñun ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass lañ lu mel nii dañ ko war a fësal ndax dañoo am loo xam ne kenn am ko suñu waxee kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim sa xel ci lu muy njëkk a dem mooy ki nga xam ne mooy borom xam-xam la suñ ne kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim sa xel ci lu muy njëkk a dem mooy ki nga xam ne mooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu may jublu rek mooy
kii toog nii tey muy Cheikh Mouhamina Ibrahima Niass tey suñ ko doon présenté ci doomu Cheikh Ibrahima Niass yi dama naan la dafa yore ñaari drapeau yoo xam ne ci baayam Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass moo ko jur jàngal ko moom dugal ko moom daara moom Cheikh Ibrahima Niass ba mu ko dugalee daara mu nekk ci daara ji di jàng ba ci kanam mu ne déedéet doom dafa bëgg papa waaye papa moo gën a bëgg doom ndax gis na ne su toogee ci wetu baayam ak baayam na mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tuddee ko Munhamina nga xam ne ci turu yonent yi la xam na ne bis bu ko xoolee rek xelam dafay dem ci yonent bi bàyyi su doon mere ay doomam soo ko toogee jàngal ko benn ci baytam yi rek wala nga taggal ko ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam bàyyi dafay fàtte lépp lu mu la mere woon lu mu yëkkati jox la ko sëriñ bi yàlla guddal sa fan yàlla may la wér yàlla taxawal la ca kaw a kaw a kaw a kaw waaye du ma ko jox mu wax parce que bés bii bésu ngërmandeb Cheikh Ibrahima Niass la te yéen ñëpp seen xol yi bàyyi fi nekk foo xool ci jaww ji gis fa Cheikh Ibrahima ana nafsu wal afaqu bàyyi ko wax ñëw leen par ñaari junne ñu jox ma xàjjee ku ko def ma ko sa xàjjee gaaw leen ngeen ñëw borom kentaan du ma la bàyyi joxaat ma fukki junne ana Cheikh Omar aleykum salaam Seyda Niass Mariam ana Cheikh Omar Diop kenn mënu la ci jox Cheikh Ibrahima man xam naa la oustaz ku ma jox junne wala ñaari junne barke alquran karim balaa une semaine soo gisul sa soxla ñëwal man ma génn ca tariqa tijaan ndax su ma xaaloo lu ma wax mu nekk bàyyi ma ko defal madame Cissé Cheikh Omar jërëjëf bàyyi si jeex na Binta Faye maa ngi lay seetal ne taalibe bii toog muy Baye Cissé Kéemaan bëggut ut seen Baye taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim la Cheikh Ibrahim Niass la bëgg man du ma ànd ak nit koo xam ne da ngay yàq Cheikh Ibrahim Niass ndax Cheikh Ibrahim laay Niass laay nooyee mooy sama jamaa mooy sama tool mooy sama lépp kon ku gis li nga xam ni loolooy sa tool ñu la koy yàqal kon doo ànd ak moom waaye xaddinaam ak léppam liggéeyal Cheikh Ibrahim Niass la bëgg Cheikh Ibrahim Niass la moo tax mu taxawal nii kon maa ngi lay wax ne la ñaanalal Baye Cissé yàlla may ko kattan te dimbale ko wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëfee Baye. Serigne Baye Fall. Serigne Baye Fall. di wëlëre Baye Cissé. di wëlëre Baye Cissé. di xaritam. di xaritam. di léppam. di léppam. Baye Cissé di jëmm joo xam ni. Baye Cissé di jëmm joo xam ni. guddi goo ñëwee këram. guddi goo ñëwee këram. di nga fekk njabootu Serigne Touba. di nga fekk njabootu Serigne Touba. wala njabootu Serigne El Hadj Malick. wala njabootu Serigne El Hadj Malick. wala njabootu Baye Niass yëpp. wala njabootu Mawlana Cheikh Islam yëpp. di jëmm ju baax nag. di jëmm ju baax. Baye Fall defal kàddu bii nag. Baye Fall moo defal kàddu bii. joxal ko yoonu murid. joxal ko yoonu murid yëpp. l'islam yëpp. l'islam bi yëpp. Baye Cissé moom day baax nag. ak Baye Cissé. yaa seen ma xam ne protocole Dakar ak ni de sëñ bi sa xaram lu nekk ak seen protocole ñoom ñoo xewle seen protocole
bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi wa ala tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. damay sant yàlla bu baax ci jotaay bi parce que jotaay boo xam ne l'islam rek a ko tax a jóg te liy wane ne l'islam rek a ko tax a jóg mooy ñi fi teew représentant yi fi teew mooy wane ne l'islam rek a ko tax a jóg. ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés dafa toog ba mu yàgg ci mbooloo mu dal di wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne du nit ñoo xam ne nit ñu ordinaire lañ amul dara ci titre àddina yi ñu leen di xàmmee waaye nag seen ñàkk solo googu ci gis-gisu nit ñi terewul bu bés péncee ci kanam yàlla danañ jege yàlla jege goo xam ne ànd ak leer goo xam ne ànd ak yëkkatiku goo xam ne yonent yi sax danañ leen ci ñee. ñu ne ko yonent bi benn arab yi jógee ci àll ba ñëw daal di sukk ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sëfli haawulaay hatta aarifaw ñii ngay wax ne yonent yi danañ leen ñee te duñ am xameewuñ leen dara ci àddina mellal ma leen ba ma xam leen ëllëg mu ne ko naasun min abnaa'i naas kaanu yattabi'uuna li zaatillahi tabaraka wa taala ay nit lañ rek doomi ay nit rek ñoo xam ne kenn xamu leen niñ leen ñàkk xamee noonu lañ ñàkk xamee seen cosaan seen i baay ak seen i maam waaye nag li leen may bés penc ñuy jege yàlla ànd ak leer ba yonent yi di leen ci ñee mooy dajee yooyu nga xam ne dañ koy dajee te yàlla rek tax ñu dajee yaakaar naa ne dajee bii day dajee boobu ci la bokk. yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne ay jullit suñ gëjee gisante wala sax mosuñoo gisante ñu dajee joxante loxo kenn ku nekk jox sa morom loxo ba pare wan ko ci sa xar-xanam ne bég naa ci dajee gi ma dajeeg yow. bu ñuy ñibbi duñu yóbbaale benn bàkkaar mi ngi mel ni garab goo xam ne dafa waw ba pare ngelaw lu am doole ëpp ko du fa bàyyi benn xob joxante loxo ay julliti tamit ci kaw mbégte du fa bàyyi benn bàkkaar waaye nag yan jullit ñooy joxante loxo bu fekkee ne jullit yu ordinaire rek la noonu la mel waaye su fekkee ne jullit yoo xam ne tamit tànnee fi yàlla lañ daraja bi dafay yokk ku ko kuy weddi gënante ci nit ñi jàngal ci alquran tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din waaye yemu fa daf ne walal axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila yonent yi sax maa jël ñenn ñi gënal leen ci kaw ñenn ñi te li ngeen gis fii ci gënale ci àddina du asaka la rek ci gënale gi nga xam ne moom ngeen nar a gis àllaaxira kon buñ dajee ci jotaay boo xam ne ay doomu njabootu Cheikh Ahmad Bamba njabootu Cheikh El Hadji Malick njabootu Cheikh Limamou Laye njabootu Njaasaan Canaba njabootu mboolem Sénégal ñooy joxante loxo te ñu ne dañuy ut jàmm wax dëgg yàlla loolu nag moom mooy li mën a indi jàmm ci réew mi nag te moom rek moo ko mos a indi kon dama koy tënk rek kuy wax jàmm di wax lislaam da nga wax lan mooy lislaam ak lan mooy jàmm ci gàttal waaye li may njëkk a wax rek mooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy bind ci lislaam ak jàmm yépp lislaam ak paix yépp ak stabilité li ñu wax bëri na trop su fekkee na nga bëgg a dem ca daara ja jàngi wala nga dem université jàngi mën nga cee jàng ay téere yoo xam ne yépp mi ngi wax ci lan mooy jàmm ak jàmm naka lay mel mais soo nekkee ci jotaay bu mel nii nekk fekk ay siise suba ba léegi ñu nekk fi xiif mar nga bëgg leen a tënkal loo xam ne seen xel dana ko jàpp da ngay wax ne boroom xam-xam yi ñoom ñépp dajee nañ ci ne baatu islam boobu nga xam ne mi ngi jugee ci siin laam miim ñetti baat yooyu moo ko composé boo ko gisee ni ko arab di jëfandikoo yépp ci wane jàmm li ci boroom xam-xam yi wax li muy bëri yépp soo bëggee tënk mën nga koo tënk ci ñetti point bu njëkk bi mooy l'islam mi ngi tekki alxuluusu wa taarri min al afati zahirati wal batinati
diine joo xam ne li ko tax a jóg mooy fexe ba nga set sangu ba set sa tilim tilim yi nekk ci sa yaram bi yépp lépp luy gàkk wala lépp luy tilim lu nekk warta nekk ci yaram moo xam lu ñu mën a gis la moo xam tilim buñ mënta gis la maanaa la ñaari tilim yooyu yépp mu ñëw raxas ko ba nga set wecc kon loolu mooy lislaam ñaareel bi ci dégg-dégg bi mooy at taatu wal isaan diine la joo xam ne li ko tax a jóg mooy daf lay préparer pour nga nekk nit koo xam ne da ngay dégg ndigal di topp ki nga war a topp di déglu ki nga war a diglu ñetteel bi nag ñu ne mooy as-sulhu wal amaan mooy diine joo xam ne li ko tax a jóg mooy yéwénoo li ko tax a jóg mooy kóllëre mooy stable mooy nga óolu sa morom ba ñemee tëdd ci wetam nelaw parce que xam nga ne dara du la jot jàmm rek moo lay jot loolu mooy li nga xam ne boroom xam-xam yi tënk nañ ko ne ñetti point yooyu mooy set ci mbooleem gàkk yi bu feeñ ak bu nëbbu mooy yéwénoo ak kóllëre mooy topp ak topp ndigal ak topp ak nangoo dégg ndigal ñetti yooyu wax ji mën naa bëri mais du génn ci ñetti sens yooyu kon loolu mooy lislaam waaw léegi nag comme dañ ne dañuy gàttal te dañoo wax Cheikh Ibrahim ba pare ne lislaam ak jàmm dañuy laaj Cheikh Ibrahim nag moom ne ko yow da nga am habitude boo ñuy jàngal ci université bi da ngay indi diw wax na nangam ci sujet bi diw wax na nangam diw wax na nangam ba jeex nga soog a wax nag ne man ma déggee ci seen wax jooju ma seggee ci lii wala ma déggee ci lii bàyyi nag moom bañ ko laajee ne ko lislaam ak jàmm moom mooy lan daf ne leen ci gàttal jëlal rek julli mi nga xam ne moom mooy imaadu diin mooy julli gis nga maara day taali nit kuñ dagg loxoom mu continuer di dund maara day taali nit kuñ dagg tànkam mu continuer di dund waaye kenn ci yéen ku mas a gis kuñ dagg baatam muy dund na ma ko wax kenn gisu ko mu ne naka noonu yi tamit nag lu nekk nit mën na cee nekk tudd jullit ba mu des ñàkk julli bàyyi sax wax na ne foofu la mas a gisee fu arab fu olof gën a fasaaye arab parce que arab daf lay wax muslim buñ ne la muslim foog nga laajte luy muslim ñu leeralaat la ko mu ne olof nag moom daf ne jullit rek moo ne jullit daal mooy kuy julli ku jullit bokkoo mu ne waaye julli moomu nim fooree ci diine ba nga xam ne ku ko defut bokkoo ci diine xoolal fi muy commencé ak fi muy terminé julli fu muy commencé iftitaaxu julli mooy lan allahu akbar mooy lan mu ne allahu akbar bul ko firee yàllaa gën a màgg parce que yàlla nekk fekk keneen bay gën a màgganteeg moom yàlla màgg rek lay firi comme yow yaa xas ba wax ne yàllaa màgg nag bul màggale ci leneen lu dul yàlla te yàlla taw dégg nga wax ba nga waxee allahu akbar takbiratul ihram allahu akbar boobu lu mu la jural mooy sañotoo wax ak kenn benn mbindéef allahu akbar sëgg allahu akbar siggi allahu akbar sëgg allahu akbar siggi bu la sa yaay di wax ak moom doo ko uyu bu la sa baay di wax ak moom doo ko uyu sa sëriñ buy wax ak moom doo ko uyu doo waxate kenn fanaa woo ngi noonu di yàlla rek allahu akbar rek yàlla rek waaye mu ne bi nga nekkee ci allahu akbar sëgg ak siggi allahu akbar sëgg ak siggi ba bugg a génn ci fanaawu ñëw ci baqaaw loo wax assalaamu aleykum dégg nga wax ji de allahu akbar assalaamu aleykum mu ne loolu li muy tekki mooy diine lislaam programme bi li muy gudd mën nga koo tënk ci ne lislaam weesu wut lépp lu lay tax nga mën a màggal sa borom boo jugee ci màggal sa borom yaa ngi ut jàmm ñeel mi ndee fi yàlla julli moo koy waral moo tax alaaji Abdoulaye mu bàyyi am na benn bés benn werante am ci benn zaawiya ñu naan imaam bii kii ak nangam kii dafa bañ bàyyi kii warta jiite fii kii nangam ñu ñëw def délégation ñëw ci alaaji Abdoulaye wax ko ne ko waaw imaam bi mu ne waa ji bul àggale xam nga li xew mu ne ko diggante allahu akbar ak salaamaaleykum xuloo xaju fi demal nga julli ci te doxi say soxla waaw diggante allahu akbar asalaamaaleykum xuloo xaju fi jullil te nga dem liggéeyi sa liggéey mu jeex booba la coow li jeex ba tey jii coow amaatu fa kon bàyyi mu ne lislaam daal ci gàttal mooy màggal sa borom ak ut jàmm pour mbindee fi yàlla bàyyi moom wax dëgg yàlla damay dellu rek ca la Saliou Samb waxoon moom du bu am na jamono joo xam ne buñ ne examen ngi waaj a ñëw kum neex nga ne élève maa la dàq jàng di kum neex nga ne suma élèves yi ñoo dàq jàng sa élèves yi di
waaye bu résultat yi bac yi génnee ba ñuy am bac am bac ñii am licence am licence bu boobaa werante du dem dayoo nag lu muy jarati werante bu boobaa résultat yi mooy wax résultat yi bàyyi nag mi ngi ni bugguñoo gémmiñu suñ bopp waaye xam nga ne Boko Haram mu ngi juddoo Nigeria mu ngi koy ravager di fa yàq di fa def lu nekk waaye ci biir jamono jooju nga xam ne Boko Haram mu ngi fay def kii bu mag boobu nit ñëpp tiit bàyyi man faa dajale lu ëpp 8 millions personnes ci benn jotaay ñu sikkar waxante jàmm joxante loxo dem tasaaroo te bal tàkkut nga xam ne jàmm am nañu ko yàlla may di ah seetluwu leen suura boobu Boko Haram ni mel Nigeria ak ni ko nit ñi ragalee nga xam ne léegi boo demee Abuja ci capitale bi benn américain dafa dox ba mu yàgg mu ne waaw yéen réew mi ngeen ne jàmm am na fi ñu ne ko lan la mu ne lii nii foo romb fetal goo xam ne borom attanu ko foo romb ay oto yoo xam ne métrage yaa ngi ci kaw checkpoint fu nekk ndax ragal Boko Haram bàyyi dajale fa 8 millions personnes ci benn place ñu yendu fa di joxante di waxante di seq jàmm ba ñibbi te dara xew waaw ci soriwut seen seet nga xam ne kon dëgg jàmm am na ci xol lay nekk waaye jàmm yi tamit yàlla koy maye waaye boo ko bëggee tënk sax jàppal rek soo jullee ba pare am na ñaan goo xam ne ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ñaan allahu boo jullee ba pare toujours looy wax allahumma anta salaamu wa minka salaamu wa ilayka yu'udu salaam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allah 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 ala rasulillah yaa himata sayqi uqdiri lana bi hada almahdari wal taqtifi bi nazratin taqti lana bi safari. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm di sant Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass di wax te di digal nit ñëpp ñun ñëpp nañ jóg wax jërëjëfee Baye Niass. alhamdulillah Baye Niass radiyallahu anhu mi nga xamante ne moo ñu jëlee ci lëndëm indi ñu ci leer te mu wér ndax wax na ne wa bi yarfon jawrul azim wa innahu bi faydi yanaalu diin rafu liwaayi fa man saa yaati ku bay la maamaati fa man saa anaaw kal ahli saqaayi Baye Niass radiyallahu anhu nee na ci faydoom bii nga xamante ne may la bu jógee ci yàlla jaar ci yonent bi salaa salaam nee na ci la yaakaaree yëkkatiku drapeau islam ndax ñun ñëpp Baye Niass màng nañu yóbbu ñu si xadara yàlla bi te Baye wax na ko nee na wa ummatu qasdi fihim an soqohum ilaa hadratu barrihim ilahina nee na lu ma namm ci askan wi wala ci xeeti yonent yàlla Muhammad mooy ma màng leen ñoom ñëpp yóbbu leen ci yàlla te jaam bi ci delluwut ci yàlla moom la ko yàlla déggal ci delloo ci yàlla doon la ko yàlla déggal kon jërëjëfee Baye Niass ñun ñëpp ku nekk xam nga loo nekkoon ak ci loo newoon Baye Niass radiyallahu anhu jël la fóot la ba nga set mu jëlaat fóotaal la ba nga set mu jëlaat fóotaal la ba nga set ñu am dégg-dégg am nañ dégg-dégg kon jërëjëfee Baye Niass Baye Niass mi nga xamante ne fu nekk dem na fa liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii suñ koy oote dañ ko oo ngir jeunesse bi jël référence ci Baye Niass
ndax nit ñi amatuñu référence te Baay Ñas dafa ñëw ngir wan ndaw ñi nan la ñuy jaar ba jëriñu ba jëriñee. ñu ngi jégalu ci kàddu yi sëriñ bi di leen nuyu di leen baalaax di am kontaan bu baax nag di nuyu ki nga xamante ne tey bépp taaliba Cheikh Ibrahim mooy sa yaakaar àddina ak ci àllaaxira mooy si Ahmad Tidiane Ibrahim Niass yàlla na fi yàgg tànn ak wér wax la naa du nuyu imaamam muy Cheikh Ahmad Tidiane Aliou Cissé di nuyu ay rakam ku ci mel ni Mahi Ibrahim Niass mi nga xamante ne moom noonu def jotaay bii waaye mu ngi fi ndax ay rakam ñoo fi nekk ñu ko matee ku mel ni papa Kouré si mii man dama wax ne doomi Cheikh Ibrahim la sama sëriñ dama wax ne sama papa la ndax taxawu na ma comme papa nu muy taxawoo doom kon sëriñ bi yàlla nga fi yàgg ànd ak wér sa liggéey ci Sénégal ak sa bëgg-bëgg ci réew mi yàlla moo ko xam te yàlla koy joxe yàlla na ko jox te mu sedd guy ceew nga jëriñu si papa Mouhamed naa mii nga xamante ne amul jot tout le temps mu ngi ci àdduna bi di tukki ndax démb rek wala barki démb gis nañ ko muy dem Nigéria di fa def ay conférence bu bàyyi itam yépp ñëw tey teew fii ngir def conférence bi ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm waaye nag ñu ngi nuyu di gërëm suñ mbokk taalib yi nga xamante ne ñii ñoo dëkk ñoom Ndofane ñii ñu ngi ci dëkk bi su ma limee damay juum bëri nañ maa ngi gis ku ne waaye su ma limee damay juum waaye du ma mën a ñàkkaa lim ku mel ni Cheikh Kàppu Baaxum ak Cheikh Omar Diop ak Cheikh Omar Niass mi nga xamante ne maa ngi koy gis waaye tam nuyu sama papa yi may jàkkaarloo nii muy Cheikh Youssoufa ak Mamour Cissé mi nga xamante ne mooy suñu papa du nuyu suñuy tanta ak sama yaay jee nga xamante ne mën naa wax ne réew mi su ma fi wétu wala Dakar moom la muy soxna Ndaak may ro Diop ngeen ñaanal ko mu yàgg fi ànd ak wér ngeen ñaanal mbooloo mi yépp soxna ay rek kontaan naa zikkar yi neex na di wax ne taaliba Cheikh Ibrahim yi nañ leen nekk ci ndigal bàyyi ci tere sëriñ bi am na bëgg-bëgg ci pays bi bëgg-bëggam tu dara lu liggéeyal Baay Ñas ndax ñépp xam nañ ne lenn rek li mun a def Baay Ñas gërëm moo ñu topp ndigalam bàyyi tere te am na lu fi teg mooy ansaaru diin ba mu ko fi tegee ba léegi gis nañ bëri na yu fi nekkoon yoo xamante ne taale bi dañ ko doon def te ñàkkaa xam moo taxoon ñu koy def ñu ngi koy dindi kon dañ leen tënku ci ay waxam te bàyyi ay tere bi kon ñu ngi koy ñaanal moom xalif bi mu yàgg fi ànd ak wér ci ngërmaane Cheikh Ibrahim représentant ambassade France ñu ngi lay nuyu ak bu Mauritanie di nuyu ñi nga xamante ne ñoo fi teew suñu nijaay yi ñu jàkkaarloo ñu bëri waaye daal di leen wax ne jataay bi jataayu Cheikh Ibrahim la jataay bii jataay Baay Ñas la Baay Ñas rek moo fi ne dégg nga Baay Ñas waxoon ne na bi bahari wal bahari xat bahasul madaayi wasal yow mu ustu fi xaw a mu tajim jima lii dara taxutoon wax yi Cheikh Ibrahim di ko wax ngir taalibe Baay Ñas si am dégg-dégg ndax nee na walaa yëkku kësru dina xaasa muhi banaa bali lubbu mbax daataay kon jërëjëfe Baay Ñas jërëjëfe Baay Ñas jërëjëfate Baay Ñas Sëriñ Boubacar kontaan nañ Cerno Amat suñ buntu ci Cheikhul Xayri kontaan nañ ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di gërëm ñu ngi baalu àq ñëpp di leen baalu àq di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu jërë ngeen jëf Allah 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 أشكركم باسم موريتانيا فما استقبلتمونا به من جود وكرم ومحيا toona wax jëlutoon décision pour wax mais teertu biñ ko teeru ak wax yu rafet yi nga xam ne moom lañ wax ak wax yooyu nga xam ne dafa neex ci xol loolu moo ko poussé ba tax mu jël parole ba wax mais naru toona wax mu wax nag loo xam ne taalibe Baay yëpp war nañ ko bàyyi xel nee na liñ donn ci Baay ak suñuy maam du dono bu ndaw de du dono bu oyof de dono bu rëy la bu diis la waaye nag alhamdulilah lim gis moom ak lim fekkee may na ko moom mu mën a confirmer ne puso bi réeréewut ci suñ loxo nee na li fi daje ci ay mbooloo ay jigéen ak góor ay mag ak ay ndaw ak xeet yu uutee ak ay tawaayif yu uutee bu fekkoon ne ci beneen mbooloo la bu doon mbooloo mi Baay mbooloo Baay nga dégg fi leneen loo xam ne bokkut ci yar wala bokkut ci dégg mbokk yi ñu ngi nuyu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Munhamina ibnu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu
di ko gërëm ci turu jamiye bi nga xam ne ñooy ahlul xidma Cheikh Ibrahim nga xam ne Cheikh Baye Cissé di ñaan yàlla defal ko tawfiix ci bésam bi nga xam ne ëpp na 3 weer wala 4 weer mi ngi woon ci bés bi lu koy doxal yàlla ci kàttanam indi na bés bi tey liñ ci bëggoon yëpp am nañ ko muy njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim daje ak taalibe Cheikh Ibrahim yi ci barab bii nga xam ne nii barab la boo xam ne nii soo ko tuddee mi ngi wane ne borom ittee ak borom pasteef mooy ki nga xam ne moo organisé jotaay bi li sëriñ bi wax nag amuñ luñ ciy taxliq dañ ciy sant yàlla rek digal na ndaw ñi ñu gën a pasteefu pour liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim ñu jéem a roy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu xam ne faydu bi muy feeñ ci loxoom booba atam yi mi ngi tolloog ñun suñ aji tey di 1929 yàlla dimbale ko mu am pasteef gu toll ni bi muy wax naan bi Kawlaxa tawran aw bi yoofin wa maratan bi baarisa daaril fasiqina kusaala alawtu lbihaara zaqiratin wa innani alawtu lqura walmutna balhal jibala arumu liddal baari li nusrati diinihi wa ubrizu li jiilil jadidi misaala radiallahu taala anhu ànd ak loolu yëpp daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diinan laa yuridu xitaala li anna nabiya alhaashimi dahra ma qaza bala sadda udwanan wa radda dalala kon dundam gi yëpp daf ko defoon pour liggéeyal l'islam sëriñ bi jàngal nañu loolu waxam ji amul benn kàddu guñ ciy teg lu dul wax ko ne ko lañ njortoon ci moom wan nañu ci kàttanam lu ëpp lañ njortoon ci moom wax ko ne ko loolu mu def it du njombe ci moom du mbetteel tamit ci ñun lu tax du mbetteel ci ñun xam nañ ne moom lii rek la war a def ndax doomi ñey su defee loo xam ne nii ñey moom la daan defi dañu xam ne nii fa mu ko jëlee soliwut lii lañ doon xaar ci Cheikh Ibrahim bu dajewaan ak borom xam-xam yi kon Cheikh Mouhamina ñun dañ koo xam tey dañ koo xam démb tey dooti ñëw ndax ñun mën nañoo wax ne génération lañ boo xam ne ci loxoom la ñu génnee ci tarbiyaam la ñu génnee ci éducation boo xam ne nii moo ko téel boppam def ko ci ñun ci maat Hadj Abdoulaye Niass kon lam doon def démb rek moom lañ gisaat tey ñu ngi koy ñaanal yàlla dimbale ko yàlla may ko fanu gudd lii ndaw ñi di xaar ci moom yàlla may ko mu am kattan gu mu ko doxalee sëriñ bi ñu ngi gërëm bu baax di sant amuñ xam-xam boo xam ne nii moom la ñu war a wax gannaaw boo waxee kon buñ ñu waxee ñu taaxliix sa conférence bi ñun liñ tànnoon mooy déglu fas yéene dégg fas yéene jëfee li nga xam ne moom nga diglee ñu ngi nuyu Cheikh Serigne Mbaye Niass ayadahullah wa nasra ak jamii ixwaatihi lati ñi nga xam ne ñëw nañ ànd ak moom ñëpp ñu ngi ko leen di gërëm bu baax di leen sant kon Cheikh Hadi ñun li lañ amoon lu ñuy teg ci waxu sëriñ bi di ko ñaanal gudd fan di sàkku mbooloo mi yëpp ñaanal ko ma gudd fan di nuyu di ñaanal xalifa bi Sidi Ahmed Tidiane di ñaanal imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Cissé di feddale suñu kóllëre ne ñun mënuñoo nekk lu dul taalibe yi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu Baye Mbaye ak mbooleem doomu Baye jigéen ñi fi teew taaral bis bi waxu seede rek laay wax ndax Baye Cissé Kéemaan moo organisé bis bi ngir wane mbëggeelam ci Cheikh Ibrahima Niass ngir wane dëggoom ci Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass nekk ndaw jiite jamaa bu yem waaye am gis-gis bu sori ut ndigal ci sëriñ bi ànd ak Cheikh Aboubacar Baye Niass mi sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Alxema jox ko ndigal mu takkaayu góorgóorlu ñu egsi ci loolu damay gërëm yaayam Mame Ndak Diop parce que jigéen la joo xam ne ñoo ànd ci fan yi ak weer yëpp ci ay guddeem ci ay bëccëgam ci guddi na ci 2 heures du matin ci feebar na ba bis bii képp kuy kilifa ci Sénégal kilifa diine kilifa aada kilifa nguur dégg na sa nopp wax nga sa xalaat rafet noonu yàlla def it bàyyi si ruslowuñ parce que bi ñuy jëf lii yombut waaye yàlla ndimbalam ak éene ak ndigal tey Baye Niass wane na ànd na ci bis bi alhamdulilahi rabbil alamin Allah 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 sama toogaay fii toogaay yu bëri la maa ngi toogal fii ahibatu rasul yëpp ci xaadri yu ne ak tijaan yëpp sama beneen toogaay fii mooy toogaay doomu pays bi la ñun waa kër Mawlana Cheikh Ibrahim lañ alhamdulilah
suñu beneen toogaay mooy ñëw suñu ndigalu sëriñ ku nekk am nga ku xonqoo sa bët dama sa toog jataay ak Baye Tuuti yal na yàlla yokk leeram ma waxtaan ubbee ci arab ma waxtaan ci olof mun ma yow bi ngay commencé dama yaakaaroon déggoo olof waaye bi nga waxee olof dama yaakaar yow déggoo arab moo ngi ci leer lii la wax bi ma waxee tudd Cheikhul Xayri mu ne ci laa déggee ci moom baat boobu mu ne ku nekk am na ku la dimbali ñun Cheikhul Xayri moo ñu xamal Mawlana Cheikh Ibrahim dañoo juddu alhamdulilah nekk ay doomu kilifa nekk ci beneen tarixa nekk ci ñu ñuy sukkal ak raamal ak foon ay loxo waaye bi ñu xamanteek Mawlana Cheikh Ibrahim xam nañ ne xam wute na damay faral di nettali toujours sama sëriñ Cheikhul Xayri dafa mos a dem fii ci dëkk bi fii benn dëkk la ñoom ay ci tarixa tijaan lañ bokk bi mu ñëwee foofu mu waxtaan ba muy jeexal waxtaanam mu ne ñu ngi sant yàlla waaye fekk ci diine bi la ñun ñooy seeni sëriñ ndax ñun ñooy waa kër Yonent sallallahu alayhi wasallam fekk ci tarixa bi la ñun ñooy seeni sëriñ ndax ñun ñooy waa kër Muhammadul Haafaz al-Shinqiti ak waa kër Mawlud Fall ñun ñoo jotale waa Sénégal tarixa tijaaniya waaye ànd ak loolu yëpp ñun ñëw nañ ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu loolu nag junj la al ishaaru taxfi li man aqal moom ci teewaayam lañ toog fii ci bésu suñu xarit suñu kóllëre ci yàlla Pape Cissé ñu ko gën a xam ci Baye Cissé di fierté jeunesse bi d'abord ndax ñun ñëpp ñu bokk génération alhamdulilah yaakaar naa ku nekk su defoon lii mu def nii comme ni ko sëriñ bi déglee sànq donc dinañu wax ne jeunesse bi taxaw nañ islam bi taxaw bi ñu war a taxaw. fas yéene wu ñu woon sax jël kàddu ndax dañu ñëwoon rek taataan ci kóllëre gi ñu yàlla boole ak Cheikh Baye Ciss ñu fekk fi Chérif Boubacar du suñu wóllëre sëriñ bi def benn exposé bu am solo buy wax ak la conscience de l'homme mu waxaat ci beneen ponk boo xamante ne mi ngi wax ci intégration africaine jaarale ko ci le modèle de Cheikh Ibrahim Niass ma am sëriñ bi benn seede bu ma ciy def ndax dama dem Caire ci université Al Azhar may seet suma benn xarit bu war a def doctorat ci mathématique appliquée xam naa tey ñu bari xamuñu ko mais téere bi ñuy jàngee ci loolu ñuy def doctorat ci université bu mag boobu téere bi Baye Niass moo ko bind di ci démontrer taw bi su wàccee ci suuf naka lay defaat ba li war a dem kaw dem li war a des ak li war a évaporé wu mais ci biir téere boobu aussi dañu koy xool li ma ci gën a yéem mooy ni ma gisee Cheikh Ibrahim Niass tojee baatu alastu bi rabbikum ne suis-je pas votre seigneur mu nekk jàngale bu doy waar boo xamante ne kenn ku nekk yàlla wax na ak yow ci baat boobu. dama dem Kaolack bi ma demee ñu war a def en direct war a def direct gàmmuwaat maa ngi dox ci biir jumaa ji maa ngi dajeek ñaari góor xam naa ni ay saalum lanu comme que man def naa saalum juróom-benni at su ma gisee saalum naa ko xàmmee ñi ngi xool photo Cheikh al Islam rek radiyallahu anhu di ko xool benn góor gi ni ko moom dafa nduroog seex rek fa nduroog seex lool moom daal fa nduroog seex rek keneen ki ni ko yow de xamoo ki muy nduroog
kii fa nduroog yonent bi de kii fa nduroog yonent bi de maa ngi taxaw benn góor gi ni ko waaw moom Cheikh ak yonent bi ku ko ci gën a bëgg sax ñoom ñaar beneen góor gi ni ko dañ koy xëccoo moo nekk seen diggante ñoom ñaar ñu koy xëccoo te mboolem wàllu yi ku mos rek Cheikh la branché mboolem aw ambiya yi ku am nubuwa Cheikh la branché Cheikh al Islam ne ci digg bi nag def faydu tijani bëbbal tariqa Seydina Cheikh mooy baxru muhammadiyati wa baxru tijaniya fal muhammadiya manbaul nubuwati wa tijaniya manbaul wilayati liza saara baxrun baxrayni wal baxru min baxri radiyallahu anhu yal na yàlla fayal na ko. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان